rahmaani rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim. mbokk yi noo ngi leen di nuyu leen baaxee njëriñul salaatu naariya muy salaatu ala nabi goo xam ne gu yéeme la gu bari njëriñ la gu am ijaaba la muy allahumma salli salaatan kaamilatan. am na ñu wax ne li tax ñu di ko wax salaatu naariya dafa am ñu jàpp ne ni sawara di def mboob ci gaaw lakk ko noonu lay def ci aajo noonu la ci gaawee. am nit ñu wax ne surtout ku mel ne Cheikh Youssouf ibn Ismaïl an-Nabhani yi moom daa wax ne nit yàlla yu jëkk ya buñ ma saam aajo ju leen yor dëgg-dëgg lu mel ne mu tëra taw wala bekkoor bu leen jaaxal wala lu mu mën a doon bu ñu wutee mat taal ab sébb wër ko di ko wérd balaa sébb ba jeex seen aajo ji dana faju bu dee taw dana taw bu dee leneen lu mën a doon dana am firnde yàlla nangul na leen. loolu ñoo tax ñoom ñu tudd salaatu naariya comme ay wuute am na ci waaye daal lu ci mën a xew salaatu gu am ijaaba la te gaaw ñu bëgg a tënkal leen ci ay njëriñ ndax jullit yëpp mën koo jëriñoo. dis na ko def fukki yoon ak benn gannaaw julli gu ne loolu wax nañu ne boo koy def wërsëg dalay dikkee ci suuf ak ci kaw ci asamaan ak suuf wërsëg bu bari te wërsëg wadu dogit li fekk yaa ngi koy def ku ko mën a saxalit benn yoon ci bis bi ñeent fukki yoon ak benn nga def ko yàlla dana wuññi sa jàqare dana yaatal sa wërsëg dana jàppandil say mbir dana rafetal sa mujj sa mbir. koo xam ne mën nga ko saxal nag di ko julli gannaaw julli suba gu ne 41 moom la nga gën a bëgg di sa xemmemteef suñu borom daan la ko defal ba sax ba ci téeméeri yoon bis bu ne sax moom itam noonu la gaawe ci faj ay aajo ak jàppale day mbir. waaye nag itti joo xam ne mënoo koo ñàkk nga xam ne àgg nga ci lii moom day sa itti ju la ñor ba mënoo koo ñàkk ba jaaxal la boo ko defee 4444 ñeent junne ak ñeent téeméer ñeent fukk ak ñeent suñu borom dana la ci dimbale dana la defal la nga ci bëgg. guddi gi àjjuma it ak Cheikh Youssouf ibn Ismaïl an-Nabhani wax na ne ku julli ñaar rakk jàpp ba sell julli ñaar rakk wérdu ko junne yoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana feeñ ci ay nelaw kon nag salaatu la goo xam ne matale na ci ay ngëneel yu baree yu bokkiwul kon nag gu mat a xam la gu mat a fonk la dana yokk wërsëg dana tax a texe dana tax a jege Yonent bi dana tax yàlla jéggal la say bàkkaar kon mi ngi nii ma bind waaye ma jaar ci wax ko boole bind bi allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaaman tamman ala sayyidina mawlana muhammadin alladi tanxallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqdaa bihi al-xawaa'iju wa tunaalu bihi ar-raa'ibu wa xusnu al-qawaatimi wa yustasqa al-gamaamu bi wajhihi al-kariim wa ala aalihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka. ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi nag buñ koy wër bu yegsi bi adadi kulli maalumin laka addiya taalibe yëpp la ak bépp jullit bu ci bëgg a jëriñ. allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taamman ala sayyidina wa mawlana muhammadin النبي الأمي الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتم ويستسقى القمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. nun yaakaar sëriñ bi nag ba ñuy def salaatu buñ egsee ci wa ala alihi wa sahbihi nun dañ cey teg wa xadimi kon man nga yow mi yaakaar sëriñ Tuubaa boo ko jàngee ba ci wa ala alihi wa sahbihi teg ca wa xadimi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin laka